Sëñ Tuubaa def ne wa yaa axi l ghibata wa riya maa al ujbi wal kufri al ajbi wal xasadi wal kufri daa wal kufra daa wa adama rahmati lil insani wa hubbi rifatin ala al aqrani fa kullu man jamaaha aw ihtawa wahidatan minha fa khasirun sawa li annaha tujibu radd al amali ila allazi amilahu faltahqili yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ànd ak Sidina Muaz ibnu Jabal yonente bi war togg ko ci gannaawam di dem ba mu yàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam teen xool asamaan si ba mu yàgg mu sant suñu borom dal ne Muaz mu ne ko labbayka yaa xayra rasul mu ne ko maa ngi lay waxtaanal maa ngi lay dénk boo xam ne soo ko wattoo jàpp ko mu jëriñ la waaye soo ko sànkee day dagg na saw lay sa digganteeg sa borom nekk li ko juróom-ñaari asamaan yooyu yëpp ak malaayika mi nga xam ne jëw rek lay seet yi ngistal rek lay seet bu ko ci gisul bàyyi ko mu jàll ci asamaan sa ca topp di naw sa bopp defe ne yaa gën kenn wala dara nga rek lay seet ci jëf ji boo seetee jëf ji mu marqué ci mu ne taxañ leen ko dóor ko borom ci bët ci kañaan rek lay seet añaan bokk na ci moog rëy yi gën a bon ci jikko yi añaan ak rëy moo alagoon iblis añaan da ngaa noonoo suñu borom ndax li mu def li mu jox xaritam neexu la li mu defal jaam ñi naqar na bu fekkente ne jaam bi jëfam sellal na la man te moom ci boppam seetal na ay jikkoom loolu la sëriñ si jëriñ bi nga xam ne waxoon naa sànq ne ci doon laaj Cheikh Ahmadou Bamba boo amee sëriñ gisatoo ko sama ne ko da ngay njëkk a laaj lan mooy sëriñ wax ko ñetti sëriñ ñi am sëriñ bu ci ne ak ñetti chartam nee na ko waaye ak lu mu mën a am da nga am cheikhu tarbiya mooy ki nga xam ne moo lay fàttali di la waar du fóot sa xol di la dàgg ci li nga nekk bu dee lu baax di la jéem a génne ca la nga nekk bu dee lu bon ku la sëriñ bi nga xam ne mooy fàggu texe gi tax xol day xomaat ñu war ko lime ñu war ko xëcc ba mu set te buñ ko dee faral a xëcc day dëkkee set waaye buñ ko dul xëcc mukk mel ne mbubb mu ñuy sol te kenn du ko fóot mukk lu mu gën a yàgg rek day gën a tilim te adduna dafa bari ay jaxas ak i yàqu-yàqu ak i njuumte ak i sàggan bu fekkee ne dëkk nga ci rek te dee dollu si mukk fenn foo xam ne fii dana dindi dara ci yow da ngay mujj li ñuy wax raynul qalbi kalla bal raana ala qulubihim ma kaanu yaksibuna mooy xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim xishawatun wa lahum azabun azim xol bi day wow ba waar dootu ko dégg dootu sawar ci jaamu yàlla day amee jikkoy mala mooy nit ku ñu wacc ku ñu bàyyi kenn yaru ko kenn yeewu ko kenn waaru ko kenn jàjjiwu ko kenn digalu ko kenn terewu ko moo tax sëñ bi day defar baatin ndax mooy xaqiqa sharia bi am na ko war a defar mooy waarekat bi ak jàngalekat bi ak yeetekat bi suñu borom dafa ne fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqqahu fi ddiini wa liyunziru qawmahum idhaa raja'uu ilayhim la'allahum yahdaruuna te lu teewoon ana kuréel bu nekk am ñu ci jóge dem jàngi lislaam ba xam ko buñ dikkee jàngal ko ñu ci def buñ dikkee xupp ñu ci def buñ dikkee waar ñu ci def muy fardu kifaaya yoo xam ne bu ko ñëpp bàyyee ñëpp am bàkkaar bu amee nag ñu ko defi ñi ci des mën a dem defi leneen bi nu nee kon xadis boobu nga xam ne Sayyidina Muaz ibn Jabal la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nga xam ne mooy wane ne doomu aadama du ñu nangu jëfam bu fekkee ne am na ci jikko yooyu bu nekk ci moom ndax jëf ji du mën a sell mukk te xol bi koy jiite ñàkk a sell kon jëf yooyu la day def ay tâche ay gàkk jikko yooyu day def ay gàkk ci jëf yi ki ko def loo tax ñu santaane li nga xam ne mooy fóot xol ziyaare bàmmeel toog jataayu waare te koo jàng alquran di fàttaliku bàmmeel loolu rek loolu te amul dee moom moo gën a wóor lépp dara du dul yàllaay buur yàllaa sàkk nit ñi rek mënula gën a wóor dee moom kenn ku ne wóor ne moom na nga dee kañ la nga xamul waaye wóor na la amul kenn ku dee am wóorul ku xam dara ku dul dof lu la wóor nag xam ne moom leer na la moom day ñëw xamuloo kañ lay ñëw mat nay xalaat
ne xalaat fàttaliku dee nag bokk na ci xeeti jaamu yàlla yi gën a foor bokk na ci yi gën a mën a setal xol fóot ko ba mu set ndax nit ki bu fàttali ko nee ñu sang néew bokk na ci jëf yi nga xam ne dana raxas xol ndax dana tiital nit ndax cër yoo xam ne borom mënatul yëngal dara nga koy wëlbati di ko raxas di ko jubbanti di ko tëralaat ba yenu borom tëral ci sa kanam ñu jullee ko gas ba mu xóot ñu suul dem bàyyi ko fàtte ko mu nekk ca lam nekk Seydina Omar yonente bi alayhi salaatu wasalaam da ko wax bis ne ko waaw Omar bis bu ñaari malaaka yi ñëwee nag mun ko rak nakkar dërtee la da nga bëgg gaytee la ba max la keroog na ngay def mu ne ko ah yow yonente yàlla bi ndax bu keroogee danaa amee xel mi ma amee mu ne ko waaw mu ne kon na sa xol sedd te bul woon di nelaw ba am loolu de keneen nit du tëdd nelaw ba am ko gannaaw moom mbedd mu nekk bu ko seytaanee séenee daw génn mbedd moomu am na may wala faaw dara baa ñëpp noonu lañ del saxaaba yi yëpp ñoom itam noonu lañ dañoo wute ay wet waaye ñun ñëpp kenn ku ci nekk ndax li ñu ñaqal l'islam ba l'islam taxaw xam ne bu dul woon a ñoom gannaaw yàlla l'islam du taxaw ba jullit bu jaamu ñu am ca seen wàll ndax ñoo ko sabab bu dul woon a ñoom doo jaamu yàlla ñooñu seen tuyaaba rëy na rëy boo xam ne jot leen la kenn mënul faral nan koy waxtaane mën nañ leen a jëf moom kenn mënu leen cee jot waaye mën nañ leen a jot ci maqaama ndax maqaama moom ak daraja mu ngi aj ci coobareel suñu borom rek daf koy sopp may ko jaar wàll yi mooy lan mooy kii suñu borom ki neex suñu borom rek kii dafa neex suñu borom def ko xaritam rek mu wute wala nit ñi leneen dara mu leer na bu ko doonee moom mujj rafet rek lay génnee àdduna te aji texe la ak fu mu mën a jaaree dina dellu si balay dee rek suñu borom tabaraka wa taala moom noppi na ci lépp farafal moo laa mi ner bayn ajal xalqin wa xuluqin wa rizqin ful ajal waaw mu ne ci waxtaane aw la doyee wax ngeen bëgg a jóge insha allah waaw ma laaj leen boog leen su fekkee ne waaw su fekkee ne ay laaj dana am man ci dugg su fekkee ne ma continuer ci waxtaan wi wala waaw laaj yi dana am solo moom insha allah dana la jëriñ soo ko wëccee sàggane ko dog nga sa lay sa digganteeg sa borom ma waxoon ne jëw moo si jiitu ngis tala ci topp naw sa bopp defe ne gën nga kenn la tane nga kenn loolu nag day fekk daraay tax benn da nga fee ëpp wërsëg wala da nga fee ëpp xam wala da nga fee gën waajur wala lu mu mën a doon rek ba tax nga ne gën nga kenn rek loolu mooy li ñuy wax ujbu li mu wuteeg kibru rëy moo di rëy moom jikko la bu ñu jikkoo ujbu nag wala fi ne kaaw xaw ma lu kaaw nu mu demee moo di dafa am lu tax nga defe ne yaa gën ñi ci def wala yaa leen ëpp wala yaa leen man wala yaa leen nang yaa leen war a féete ko ñaari yëpp bu ci nekk ak kiñaan ci jikko yooyu la bokk ñàkk yërmande ci doomu aadama yi ci jikko yooyu di yàq jëf ci la bokk xubbi rifatin ala al aqrani bëgg rek li ñu wax nga dis maanaam def tamayus maanaam wuuteeg nit ñi daal gën leen ci dara wala féeti leen kaw wala ëppanteeg ñoom daal raw leen ci wet sopp loolu juróom-ñaar yooyu mooy jikko yi nga xam ne mooy alake juróom-ñaari asamaan yëpp asamaan su ci nekk malaayka may seet jenn ci jikko yooyu lay seet bu ko gisee du am ndigalal bàyyi jëf jooju mu jàll ba àgg dina nag jëf dana ñëw joo xam ne malaayka yi dañ koy gunge mu leere ne jant bi ñuy mbambóor moo xam ne xajul fenn fonk ko naw ko di ko tagg ba mu jàll juróom-ñaari asamaan yi jàll malaayka yooyu yëpp ak ci kanam al malikul jabbar al wahidul qahhar jalla jalaaluhu azza kamaalu borom daal dina jëf ju bon a ngi nii waa ju bon jëf ko yow de waaye nax nga doomu aadama yi nax nga malaayka yi
waaye man day man mi bind jaam ñi xam biir ak biti xam kaw ak suuf kenn mënu maa nax te jëf ji baaxul xamal ko la ca sikk dal di koy rëbb nag moom suñu borom tabaraka wa taala malaayika yi nga xam ne ñoom la naxoon ba ñu ànd ci ñi doon gunge jëf ji defe ne jaam bu tedd bu jege boromam a ko jëf te war ci am ngërëmal yàlla malaayika yooyu dal di koy rëbb malaayika yi asamaan yëpp rëbb ko xam ne kon li gën a war ci doomu aadama gannaaw kalimatu tawhid bi mu xamee boromam xam sharia na muy jëfe yi ko yàlla sant attey julli attey koor attey laab attey aj attey asaka attey yooyu yëpp ba xam ko xeex ak boppam ba dindi jikko yu ñaaw yooyu la nga xam ne mooy tax jëfam du am njëriñ mu sonn ba noppi te du jëriñoo loolu lu koy yóbbee nit lu mat a xeex la loolu moo tax cheikhu tarbiya ak cheikhu tarqiya am solo ñoom yooyu la ñuy dindi ci nit ki dama tàmbali woon wax joo xam ne cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi dafa mel ne docteur bi nga xam ne mooy faj malade bi cheikhul muraqi ak cheikhul murabbi waxuma sax cheikhul muraqi ak guma ci ak cheikhul murabbi waxtu woo toogee fi moom boo moyee sax dana xam ban cëra mooy ak ban xeetu mooy la mooy ñetti téeméeri siddiit ak juróom benn fukk ak ñett yi nekk ci doomu aadama yépp nga xam ne siddiit bu ci nekk dafa dëppoog benn jikko ci jikkoy sharia nga xam ne bu wertee texee dee ngoog nit ka jikko jooje dindeegu ko dajagul ci moom bu weexee wala mu xonq set na cheikhul murabbi day jàlloog siddiit yooyu yépp xam waa ji fan la ab laagoom féete ba mënul dox mu xam la koy faj sant ko jëf jooje mu dindi ko mu loolu jëf ja dindi ko mu daj a cheikhul muraqi moom soo toogee moom rek yaa ngi yokk ci yàlla ba ngay tàggoog moom mooy ki nga xam ne waxtu boo ko gisee rek fàttali ko yàlla nga xam ne ay jëfam daf lay xemmem loo àllaaxira ay waxam daf lay fàttali ëllëg di la rëccu loo la nga defoon borom ñetti sàrt yooyu mooy a cheikhul muraqi a cheikhul murabbi mooy ki nga xam ne ki ma waxoon léegi ki nga xam ne mooy dindi jikko yooyu ak fam lay jaarale boo rëyee mu di la yalwaan loo ba bëggee alal lool ba mu yàqal la mu di la laaj sa alal di ko dugal feneen bu fekkente ne da nga bëgg àdduna mu nangu sa yére yu baax di la solloo yére yu bon boo rëyee mu di la yalwaan loo ila axiri ba mu jeex a cheikhul murabbi mooy kooku cheikhul murabbi yëpp nag ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñi nga dajal jamono yar nga leen ña la ci wuyu si yar nga leen ba nga xam ne seeni daraja dina mën a mat ëllëg ndax daraja joo mën a am ak lu ñu mën a def ci yow te jikko yooyu am yu des dana ko wàññi wala mu yàqu bu yàqu lépp dana ci yàq lu bari mu leer leen ne dañ fiy jóge wacc fi nit ñi te xamul nit ñi daañu am keneen ku leen gindi wala ku leen yee wala ku leen womat jëme ci yàlla wala déet ñu am yërmande ji toll ne waxtu woo xamee ne ñu ngi rocci ruu gi du nangoo dem ndax wacc fi njabootam yooyu yëpp taalibeem ak mbokki jullit yi nga xam ne bu demee dootu am ku leen yee loolu dana yàggal sukkuraat bokk na ci yàggal sukkuraat jëmm ju am ngërëmal yàlla bu ñuy rocci ruu gi suuf si ci boppam di ko jooy garab yi fi mu daan jaamoo yàlla ak bërëb yi bañ di xëccoo ruu gi di ko jooy di ko mettitlu faatu aarif asamaan yi juróom-ñaar sax daañu ko jooy ak suuf yi juróom-ñaar lépp luy njanaaw ak luy njaal ak luy jamaat lu wax dana ko jooy ndax cër yi ñu daan am ci ay jaamu yàllaam te bu fi jógee xamatuñu keneen dana fi ñëw wala dana fi gaaw a ñëw wala dit ko demee ne moom te yow sa laaj bi jeex na waaw kon baax na waaw
cheikhul murabbi cheikhul murabbi moom teqale naa ko waaw kooku ci des waaw cheikhul muallim moom mooy professeur bi mooy ki lay jàngal l'islam nga xam ne boo gagee wala nga jaaxle wala nga amul jaaxle nga ñëw laaj ko mu wax la ko kooku mënu la ñàkk moo jiitu boo si jógee nag cheikhul murabbi mooy ki lay yee di la waar di delloo sa xol di la xamal yàlla di la xamal dëgg-dëggi baatinu l'islam l'imam al-Ghazali radiyallahu ta'ala anhu ak xam-xam bu bari bi nga xam ne yëpp ñu ngi ko doon wax xujjatul islam mooy layu l'islam ne mu ngi bokk ci al mujaddidoona yi ñiy dikk ngir yeesal diine yi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ne bépp téeméeri at bu taxaw suñu borom dana yebal benn jaam boo xam ne mooy delloo yeesalaat diine ji delloo ko fa mu nekkoon nga xam ne Ghazali ci la bokk waaye waxtu nga xamee ne gis na Muhammadul Faramzi mi nga xam ne moom la mujjoon dénk ruuxam ba mu waxtaanee moom dafa ne bu ma gisuloon dafa sànq nañu suñu dund ci lu dul dara naka noonu al Izz ibn Abdussalam moom itam bi nga xamee ne Jibril bi nga xamee ne gis na sëriñ bi mu mujj wékk mbiram dafa ne wallahi bu dul woon ak kii muy Cheikh Abou Hasan Sall bu dul woon ak moom du ma dégg l'islam te xam ne bokk na si ñi gën a bari xam-xam ci àddina ba fu waay gàggee ñëw laaj ko waaye bi mu gisee Cheikh Abou Hasan Sall nga xam ne xutbu xawsu la ba mu waxee ak moom benn jataay rek ba mu fa jógee dafa ne giñ naa ci yàlla ne bu ma gisul waa ji du ma xam dara ci l'islam kon du ma dégg l'islam am na koo masal ne fi ne am na ci borom xam-xam yi mag yi te ñu jamonoon teeg sëñ Bamba koo xam ne bi mu ñëwee jébbalu sëñ bi def ko gasloo téere yëpp mu gas ko xóol mu téye ko di ko wax la muy wax bala mu def du ma ko nettali waaw kii de day laaj azabul qabri mu ne ndax day nekk fil jismi war ruuxi am fil ruuxi faqat laaj bi de dana tontu li moom dafay loo xam ne dana gudd lool ndax bu gàttee rek du leer azabul qabri mbugalum bàmmeel lu mat a laaj la ndax lu tiis la te lu raglu la te lu mat a fàggu la ngir mucc ci waaw ku ci mucc rek te yow daan këpp na ku ci mucc nag sa mbir yëpp baax ruu ak yaram la wax ruu wala maa wax nañ ci wax yu bari borom ruu yi nit yi simple yi nga xam ne maanaam nit ñi daj àdduna rek seen ruu yi ñi ngi faral a nekk ci ëttub bàmmeel yi maanaam ci fi bàmmeel yi nekk dañuy wëndeelu am na ci borom xam-xam yi ñoo xam ne sax gis nañu ne li ñuy wax kayaas yi luy jommal nit ñi ruu yu bon yi nga xam ne ruu yu bon la xam ne landi nañ ci bon ba tilim ba xeeñ ba yàqu dañuy génn melowu ñaaw woo xam ne dana tiital nit ba mu jommi wala mu dofloo ko wala mu rey ko ñu ne arwaahu shuhadaa yi ak siddiqoon yi ñoom seen ruu fu muy nekk am na ci kummalul aarifina yoo xam ne seen ruu ma ngay nekk ci buntu àjjana lu mel ne déeg jóge ci àjjana foofu la ñuy toog di xool àjjana ngelaw li di leen upp bànneex bi di leen dugg ba yowmal xiyaam ñenn ñi dañuy wëndeelu fu nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ruuxi way texe ñi mu ngi nekk ci joxi picc yu wert yuy far ci dëri àjjana ba jant so ñu dem ci ay ngunu yu nekk ci feeri aras fanaan ca wala maa ngi indi wax yu bare ci ruux yooyu ñu ne ruux gi ci boppam mooy wert ndax texe gu metti gi amee melaw picc mu amee bindu picc wala ruux gi day nekk ci biir picc mi wala maa ngi am ci ay wax yu wute ruux yi nga xam ne bokkul ak shuhada yi mooy ñi dee ci xare l'islam ak ñi amee seen atte xam ngeen ne shahid bu ñu ko waxee shahid lu yaatu la waaye shahidul mu'tarak mooy bi ëpp daraja xam ngeen ne ku kër màbb ci sa kaw nga dee shahid la mar di taali jigéen bi ëmb di mucc faatu shahid la shuhada yi bari nañ ku biir di metti ba nga faat bari nañu fukk lañu ñoo xam ne ku ci nekk shahid nga doo am laaj ko bàmmeel waaye nag shahidul mu'tarak moo tax ñuy wax mooy ki ëpp daraja mooy ki nga xam ne dafa nekk ci jihaar ba dee ca ñooñu lañu wax ne ñooy nekk ci joxi picc yooyu le ñu ni nag am na ruux yoo xam ne mooy ruuxi kumbal yi bu leen neexee ànd ca ñooña bu leen neexee dem ci ña ca buntu àjjana nga xam ne fa la ñuy nekk toujours bu leen neexee ñuy wëndeelu ci jamono ji ba di xettali ay nit ñu nekk ci tiis di fekk nit ku am jaaxle ñu feeñu ko moo xam ci jëmm jëy seen jëmm wala jeneen jëmm wala jëmmi leneen xamal ko la ko jaaxal ruu mbugal
mbugal mettit lay doon ak naqar ak tiis mbugal xeet yu bari la mbugal mi jiitu ci bu ñuy dugal nit ki ci bàmmeel lay tàmbali ci ñi ñuy dugal ci bàmmeel masalan mu ngi tàmbalee ci suñu borom daf koy dal di won daraje yi ñi mu nandoonteel ñi mu bokkal ya ñu am ak moom ni mu suufee daraje yées leen fuuf wan ko li mu perte lépp wan ko li mu bëggoon lépp te musu ci fab te am ko te musu ci fab def ci yàlla wan ko yooyu yëpp perte googu muy perte ak naqar woowu muy naqar yi mooy mbugal mi jiitu nga xam ne duñ duggee ci bàmmeel malaayka yi nga xam ne ñoo koy laaj ak seeguñu ñaareel bi ñu wan ko tiis bi nga xam ne ci la jëm ñetteel bi buñ ko suulee ba dëdd ba ki mujj jóg dox juróom-ñaari jéego nga xam ne ñu ngi dégg seen tànk yi munkar ak nakiir dal di agsi mooy ñiy laaj bàmmeel ñiy laaj ci bàmmeel xam ne seen melaw yi malaayka yi sax dañ leen a ragal di musli ci ñoom ñooñu bu ñu agsee melaw ñuy dikkee wala iyaasu billahi la rawatina bu fekkee ne dañoo ñëw nag ci koo xam ne kii ku ñu yërëmul la melaw ñuy dikkee dara mënu koo dékku fekk na mbugal yi sax fa mu commencé ci sukuraat ndax malaayikam dee mi ci boppam rek gis ko mu gën a tiis bépp tiis gis ngeen sax ci muqaddima maanaam introduction misaal ko ci naan bi misaal naa ci yooyu mbugal mi dañu ne ruux kenn du ko mbugal wala ñu xéewal ko te nekkul ci yaram bu ruux nekkul du yëg dara ruux nag na mu demee ruux ñaari dee am nelaw ak dee nelaw nan la yonente bi sallallahu alayhi wasallam ni mu waxee ne kii nelaw ruuxam jëm aras bu fekkee ne ci diggante bi la gisee li mu gis mën nay dëgg mën nay bañ a dëgg ndax seytaane mën na koo dogalee bu fekkente ne nag dafa dem ba àgg aras li mu gis lépp dëgg la mooy ar-ru'ya saalihat min rajulin saalihin juz'un min 46 juz'an min an-nubuwwah bu fekkente ne dañu ne ruux ci nelaw nan lay génne ci nit ki muy dund ruux bu génnee dana wacc ci yaram ay tàng-tàng ak i vapeur ak tuuti ci leer goo xam ne mooy tax nit kiy dund buñ ko laalee rek yaram bi bu yëngoo mu dellu si waat ñu misaale ko ne ki nga xam ne dafa dugg ci déeg di féey sumi mbubbam ca kaw bañ ñu sàcc ko léeg-léeg mu geesu ko mooy roo lu mu sori sori mel ne dafay geesu yaramam muy mbubbam mi mu nekk te génne gu ko nit ki moo tax bu ko geesoo ba delluwaat la mu cay wacc dana tax nit ki day continuer dund na mu doon dunde waaye du yeewu ba muy yeewu bu fekkee nag léegi dee la bu deewee roo bu génnee ba nekk fa muy nekk moo xam ci malaan yu jóge safara yu lëndëm yu xasaw yooyu lañ ko taxañ muy ruu yi way texee di ñi dugal ko ci suufu barsax ci gën ji tabax li suuf moo xam dafa nekk fa gën jaakaway lii na di xool àjjana wala mu àjjana di ko upp wala mu nekk ci jotti picc yooyu lu mu ci mën a doon dana wacc maanaam li ñuy wax rayon maanaam ak ceeñeer goo xam ne mooy ñëw ba ci bàmmeel bi ceeñeel googu lu ñu mbugal ruuga ci yaram woowu la koy yëge maanaam fi mu nekk donte yaram wi ràpp na ba nekk suuf it foofu la koy yëge mbugal nag ni mu demee mbugal moom buñ la nee ay jaan ñangoor ñoo koy matt jaan mën na ñëw di ko matt booleen métti yu matt gi ak raglu gi mu raglu ni mu koy gëdde ak li mu koy wax lu bon li mu koy wax mën na itam jaan itam mattam du dara lu dul dangar ji rek la dangar ji itam li muy def mooy métti rek bu neexee suñu borom it mu dugal métti woowu nga xam ne mel ne bu ko jaan mattoon rek te gisul jaan déggul jaan waaye ni dangari jaan ji méttee ci ku mu matt mu méttee noonu kon mbugal ay xeet yu dul jeex la xeeti mbugal ni ki xeeti xéewal dul jeexe xeeti mbugal noonu la dul jeexe li mbugal bi am yaram kenn du ko mbugal ci lu dul roo kenn du ko mbugal te nekkul ci biir yaram ba dañu ne yomal xiyaam waxtu woo xam ne nit ñi dekki nañu roo gi day am rapport ak yaram bi ba nga xam ne yaram bi weneen yaram lay doon woo xam ne ni yaram bi yenoo roo gi ci adduna noonu la roo ga di ëppee doole yaram bi ba mel nag seeyal ko ba dootu am waaye roo nit ku baax bu la feeñoo itam bu ñëwee ak fu mu génne jëmmi kooka lay dikke kon roo gi la ñuy mbugal ci yaram ndax ceeñeer ba jógee ci roo ga mu ngi ci bàmmeel bi kon mbugal mi dana ko yëg ni ko ku deewul ni muy yëgee lu metti bismillah benn laaj bopp ñu ci
kii de moom laajoon nañ ko ci gàmm gi xam naa da cee am ak leerlu bëgg ak leerlu nee dafa gis ci suuratu rahman rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni muy laaj ndax ñaari penku ak ñaari sow dafa am wala def ñaari penku am na ak ñaari sow ay penku yu bari am na ak ay sow yu bari jàngeen fala aqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi inna la qadirun xam nga foofu jam la du tasniya ñu kon penku yu bari la ak sow yu bari la géographie war nañoo xam loolu léegi noo ngi ci benn phase ci kaw suuf li nekk ci suuf xam ngeen ne bu fekkente ne xatul istiwa maanaam li ñuy wax équateur li bi xotti suuf si séddale ko ci digg bi bii wet hémisphère sud hémisphère nu ma leen ko mën a waxee maanaam ŋaal yu féete ndeyjoor ak yu féete càmmooñ bu ñu taxawee jublu penku masalan ni ñu nekk fii ci suuf am na lu tolloog nun ci suuf ndax suuf si bu ñu jàppoon ne xaal la ndax dafa mel ne xaal xaal bi kon am na wet bu féete kaw ak wet bu féete suuf suuf nag amul wet bu féete kaw ak bu féete suuf ndax asamaan daf koo ëmb lépp asamaan la buñ bëttoon fii ba àgg ca fa suuf si am ci suuf asamaan la ñuy gis ak ay biddéew te ñooñu nii ñu jàppe ne kon ñooñu dañoo nekk ci suñ suuf nga xam ne kon ñoom buñ taxawee seeni bopp dafa war a féete suuf nun la suñu bopp féete kaw ñooñu itam dañuy jàpp ne nun ñi noo jootu ñoom la ñoo taxaw féete ci kii loolu moom nekkatul sax lu ñuy wax léegi ak di ko weddeeg werante moom léegi moom dañ ko gis bu leer ndax fi mu ne avion mën na jógee Australie jaar romb nu dem Amérique romb jaar tiim Océan Pacifique nga dellu si waat ba dikkaat fi mu jógee woon am na suuf si kon dafa mel ne xaal bul la mën a kooku moom ñuy jàng xam nañ ko moom maamul sikki sàkk sax léegi boo nekkee ca côté bi ñuy wax ci suuf am nga penku am soow boo ñëwee ci ñun am nga penku am soow ñaari penku ñaari soowoo ngoog ba noppi jant bi ci boppam du jaar ci benn rëdd rek séddale suuf si léeg-léeg day jàng jëm nii léeg-léeg mu jàng jëm nii comme penkoo ngi fii penkoo ngi nii penkoo ngi nii penkoo ngi nii penk soow itam noonu kon al mashariq wal magharib am na al mashriqayni ak maghribayni am na